asalaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen di leen bëggee bu baax a baax ñu àndandoor déglu Cheikh Yérim Seck ak Adamo dafa oo Adamo téléphone jàpp ne mu ngi hors antenne ndeke mu ngi en direct ci live Adamo bi. yaa ma abandonné au départ bi mu njëkkee wax Yérim dafa bëgg lëf. waaw lëf moom dama ne da ngaa bëgg lëf mais nag père Ngoola Diva mii nga war a génn ci ay mbiram kilifa nga génnal ci kii ngir yàlla. mais kii kay ba ma génnee ci moom yàgg na. waa léegi kii mënu laa bàyyi mu topp laay fii di la waxal ay Nabou Dash di la sosal di la fenal bàyyil kii amul njariñ. moment bi muy wax nii ne maa ngi benn man maa ngi Paris nii maa ngi Paris. waaw xoolal loolu day yàq sa der. li muy wax yëpp ay fen la. waaw mais mi ngi topp di live rek nit ñi di ko seetaan muy yàq sa der di wax ci yow mi ngi wax rek. waxal mais bu waxal yow mën nga ko régler Adamo yow boo waxee rek affaire bi régler. ah mais ngoon ma kii feree na ko jot na de yow maanaam kii xaw ma lu la dugal ci kii moom mais def nga erreur. non erreur bu mag la. kii bul dugg ci ay mbiram Nabou Dash sànq laa doon wax ak moom am na lu ko métti ndax nee na kóllëre ngeen seq. ah bien sûr mais kóllëre rek lañ seq. la preuve moom même bi mu amee problème ak man Nabou Dash woo na ma pour di ma. moom la wax léegi nee na man maa tax mu jëndal ko bee mu dellu Paris. waay xam nga. kii topp laay fi guddi ak bëccëg. vraiment. baax na dinaa régler problème bi boo tëddee nelawal. mais Adamo bul wax ni wax nañ de. déedéet xam nga rek. non boo tëddee nelawal. waruma tonton teg ay jigéen. boo tëddee nelawal non boo tëddee nelawal. waaw jeex na ñu déggoo. yow ma nekk plein live nga woo ma naan bul wax ne wax na pour man yaa ngi seetaan live bi tamit def nga erreur de Yérim def nga erreur Yérim bul lii Yérim del tàggoo maa ngi live man pour man da ngaa bëgg a sànni sa participation saram ndeyu lii waay toj naa kaas yi waay li metti na. ndeysaan àdduna dafa gudd tànk Cheikh Yérim Seck de Jeune Afrique Intelligent à Adamo ndeysaan moo tax àdduna sooy leble rek lebleel lu baax ndax bés bu ñu la fayee sa bor nga mën a kontaan waaye boo leblee lu bon rek ngay am mooy lu yàlla di wax ci alquran man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha boo rafetalee lu rafet ngay am boo ñaawalee am lu ñaaw. Yérim Seck mi nga xam ne mu ngi nekkoon au cœur du complot contre Ousmane Sonko ci dossier Adji Sarr ci mbiru Mame Mbaye Niang ci bind ay livre di yàq deru Ousmane Sonko di fen di sosal Ousmane Sonko di jël histoire boo xam ne mu ngi amoon ci corniche bi te président ba mu doon jàppale moom la woon mu jël histoire bi traverser ko ne Ousmane Sonko la woon te yàlla xam na ne du Ousmane Sonko te moom en âme et conscience xam na ne président bi mu doon jàppale pour bëgg kook am 3e mandat éterniser wu au pouvoir ñu toog di noos di sàcc xaalis sénégalais yi di dagg seen suuf di seddoo am seen ay passeport diplomatique am seen ay kër yu baax président boobu la. jigéen bi mu doon wax Gambien bi ñun xam nañ ko bu baax a baax xam turam di yëngatu ci wàllu média mu nekk koo xamante ni dañ kaa xam bu baax a baax léegi Yérim Seck mi yéene woon Ousmane Sonko deram yàqu ci mbiru jigéen mu yéene woon Ousmane Sonko kaso mu yéene woon Ousmane Sonko yàqu dee politiquement tey moom lay yàlla di toroxal di ko weer moom mu doon wax ne il a rencontré pas mal de personnalités mondiales moom mi doon wax ne il a été reçu par pas mal de chefs d'État africains te xam nañ chefs d'État africains yooyu lan la doon seq ak ñoom da doon dem di leen arnaquer Yérim Seck boobu tey doon ngandlu di wane ne moom dafa mën a analyser dafa xam géopolitique moo ëpp xam-xam ci àdduna bi te analyse yu mu doon def yépp ay fen la dara du ci dëgg masul analyser ba mbir mi nekk dëgg ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñi nga xam ne masu ñoo jàng école française sax ñoom ñoo ko dàq analyser ba ci Sanjogu moo ko dàq analyser
parce que ñoom dañoo honnête parce que ñooñu dañoo gëm Sénégal dañoo nekk ay patriote bëgg réew mi xool fi dëgg féetee ñu féetee foofu li yàlla wax ne waqul jaa al haqq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Cheikh Yérim Seck bii nii bi dossier Adji Sarr bi jógee ak Ousmane Sonko te mu nekk complot boo xam ne Mamour Diallo moo ko tëgg jamono jooju dëkk bi di tàkk Cheikh Yérim Seck daf na tekk kenn déggatu ko kenn gisatu ko bi ñu demee ba dëkk bi calme nag mu génn dem jàkkaarloo ñu ne ko lan moo tax waxoo ci dossier bi mu ne dossier bi moom ku ko gën a xam ci Sénégal amut waaye nee na buy taw kenn du fobeere loolu il faut nga nekk nit koo xamante ni kuy xalaat nga pour mën a comprendre li Yérim Seck doon wax foofu après bi mu paree xam nga lan la ci teg daf cee teg ne moom dafay conseiller Mamour Diallo en communication kon loolu lu muy tekki mooy dañoo tëgg seen deal tëgg seen complot te moom ma nga fa woon léegi nag dëkk bi tàkk ñu toog di xaar pour ñu jàpp Ousmane Sonko éliminer ko définitivement politiquement léegi nag bi mu demee ba xam ne affaire bi sottiwul nag ñu libérer Ousmane Sonko ci la génnee pour wax kon Yérim Seck nekkul nit ku baax nit ku bon a ngi nii muy Yérim Seck. Yérim Seck bii nii tey moo doon wër plateau télévisé yi di wax ne Ousmane Sonko dañ ko war a jàpp même bu ñuy rey 90% des Sénégalais mu des 10% dañoo war a jàpp Ousmane Sonko lu tax mu ne ñu war a jàpp Ousmane Sonko mooy ci dossier boo xam ne dossier fen la dossier kàcc la muy dossier Mame Mbaye Niang boo xam ne Macky Sall moo nekk ci gannaaw instrumentaliser Mame Mbaye Niang pour mu porter plainte Ousmane Sonko ci wax bu mu waxoon ne Mame Mbaye Niang dañ ko épingler parce que boobu ñu ut ay pexe pour condamner ko rendre ko inéligible ñu xam ne dossier Adji Sarr bi dafay cool léegi nag ñuy créer yeneen dossier Yérim Seck nag toog di def apologie de meurtre maanaam nañ rey Sénégalais yi ngir jàpp koo xam ne li ëpp ci Sénégalais yi moom lañ àndal te le peuple est souverain te kooku deful dara ñoom dañuy utiliser doole état ne dañ koy jaay doole pour ut ay pexe condamner ko pour kooku bañ a nekk président maanaam xañ Sénégalais yi ki nga xam ne moom lañ bëgg contre la volonté des Sénégalais. Yérim Seck ci association de malfaiteurs boobu ci la bokk donc Amadou Diouf bi nga xam ne jamono jooju moo nekkoon procureur nee na day topp Ousmane Sonko ci injure publique parce que nee na Ousmane Sonko dafa saaga Mame Mbaye Niang mel ni Mame Mbaye Niang ndayam wala baayam moom buur la Sénégal ñoom ñoo sañ ci Sénégal ñoom ba seen doom kenn amul droit toog wax ko ne ko dañ laa épingler te dañ ko épingler mu am rapport bu leer nañ ñu jël rapport bi nëbb ko di def fu bandi pour bu Ousmane Sonko génnee rapport bi ñu ne ko recel de document administratif nga def ak faux et usage de faux te procureur bi ci jamono jooju moom Amadou Diouf nee na loolu la doon toppee Ousmane Sonko loolu c'est du jamais vu kenn mësu ko gis ci histoire politique bu Sénégal ak ci histoire justice bu Sénégal moo tax man ñii su ma gisee ñu naan dañ leen affecté ñii ci ministère yi ñii ñu yóbbu leen ay Tamba sama xol bi dafay jeex parce que dafa yomb gis nga ñii li taal dëkk bi ba ay nit dee ci lañ bokk. Yérim Seck mii ci association de malfaiteurs boobu la bokk Yérim Seck moo doon soutenir benn président bu tudd Macky Sall bu créé milice jënd ay armes 45 milliards jox ko ay Samba Boy ay nervi ñuy rey ay manifestants Yérim Seck di leen soutenir. Yérim Seck bii nii tey bépp ñaawteef bu xew ci Sénégal ci jamonoy Macky Sall ngir xeex Ousmane Sonko ngir forcer mën a éterniser wu ci pouvoir bi Yérim Seck mu ngi woon au cœur des complots contre Ousmane Sonko. gis ngeen Adamo mi muy waxal nii ni ñuy dialoguer ñoom ñaar ngay xam ne dañoo am affinité te Adamo am na temps yoo xam ne da daan saaga Ousmane Sonko te dañ ko doon fay kon loolu tamit li muy wane tey mooy ne Yérim Seck bokkoon na ci nit ñi nga xam ne ñoo doon fay Adamo ngir muy saaga Ousmane Sonko. Jabour Antoine Diome bi tuddoon nañ ko ci Dior Diagne te Adamo dafa nekk ni koo xam ne gëmu leen maanaam day encaisser seen xaalis ñu defaloo ko Sall Buloo mu def ko gisoo bu muy wax ak moom mu ngi wax ak moom en direct xam na ne en direct la nekk
Yérim jàpp ne dafay wax ak moom hors antenne fekk moom mu ngi ko main libre di wax ak moom en direct ci live bi kon kii yàlla moo ko weer li mu yéene woon Ousmane Sonko tey ngir Ousmane Sonko ñu taxal ko ci mbiru jigéen loolu moom moo këpp ci kawam moom tey deram dootul setati ci mbiru jigéen ba àdduna tukki moom Yérim Seck ndax dañ ko condamné ci viol te Ousmane Sonko kenn masu ko condamné ci viol te moom condamné nañ ko ci viol condamné doomam ci viol Macky Sall téye dossier boobu di ko ci chantage ngir mu koy defal sale boulot di ko saagal Ousmane Sonko Yérim Seck bii tey moom moo toogoon ci plateau télévisé wax ne Ousmane Sonko dafa am ay Qatari yoo xam ne ñoom ñoo koy financé ay milliards te loolu dara du ci dëgg ay fen la Yérim Seck bii tey bépp complot bu ma sa am contre les Sénégalais parce que képp ku xeex Ousmane Sonko Sénégalais yi nga doon xeex li ëpp ci Sénégalais yi te démocratie c'est la majorité sénégalaise bi tey ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko bëggoon ko def président te Yérim Seck mii traître bu bon bii Yérim Seck mu yées mii Yérim Seck mu xaram mii bokkoon na ci ñu doon def ay pexe ngir Ousmane Sonko ñu rendre ko inéligible ci ay fen ci ay kàcc Yérim Seck bii tey ay pexem tey bu sotti woon moo association de malfaiteurs bu mu àndaloon dirigé par Macky Sall Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye duñ génn ci kaso bi ku noon Pastef existé tul ndax dafa ànd ak Macky Sall ñu tas Pastef ci ay tooñ tëj Ousmane Sonko ci ay fen ak ay kàcc tëj président Bassirou Diomaye Faye ci ay fen ak ci ay kàcc tëj ay membre Pastef ay militants Pastef yu bëree ak ay sympathisants ci ay fen ay kàcc Yérim Seck doon ko cautionné kon Yérim Seck dafa bokk ci veuilleux yi nga xamante ni ñoom ñoo taal Sénégal ñoo doon complot contre les Sénégalais Sénégal di tàkk ñuy rey suñu ay doom Yérim Seck dafa bokk ci ñu doon cautionné lool kon li ko dal nii tey dama jàpp ne loolu la mérité te yàlla moo koy weer asalaamaaleykum wa rahmatullah